Yàlla magana Yàlla magana. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax ci turu aji sax ji borom yërmande te di leen nuyu bu baax tey ji ci subateel gi ci may bi nga xamante ni aji sax ji may nañu ko ngir tey ji ñu mën a noywaat di dundaat te nekkaat ci jàmm mbokk yi duma jóg saa su nekk ci mbégte bés bu nekk ci di leen fàttaliku saa su nekk waaye tamit gërëm yàlla aji sax ji mi ñu may sañ-sañ ngir ñu mën a séddoo ak yéen kàddu gi duma noppi mukk ci jug di ko wax muy kàddu gu wér gi kàddu gi mën a musal képp kuy doomu aadama tey dund xam ne yàlla sopp na la lool te mbëggeelam ci wane na ko ci ay melokaan ci ni mu la sàkkee nga nekk melokaanam ñaare bi tamit yàlla wane na ko ci li mu joxe Yeesu Kirist doomam ni ki sarax ca bant ba ngir fayal la sa baru bàkkaar kon mbokk yi ci tur woowu la ñu di nuyee kenn ku nekk ci yéen te xam ne yàlla def na li mu warloo ak ñun ñëpp kon li des mooy sa ngëm kon ñu ngi soobuwaat ci njàngale mi ci xalaata ci sa mucc ba tey di wéel ci dund gu bees gi la nouvelle vie ci nasaraan tey ñu fas yéene gis maanaam tomb fukk ak ñeent maanaam laaj bi mooy dans quel but Dieu nous a-t-il créé maanaam ci lan la yàlla jublu ba tax mu sàkk ñu lan la ci séentu ak lan moo waral yàlla ci boppam sàkk ñu man ak yow sàkk mbindeef yépp ak képp kuy doomu aadama tey noyyi kon danañ jàng ci Efes saar 2 aaya 10 nañu ko jàng mu ne ndaxte jëfu yàlla lañu moo ñu bind ci Kirist Yeesu ngir ñu wéy ci jëf yu rafet yi mu ñu fàgguloon ca njëlbeen ka mu ne ndaxte jëfu yàlla lañu moo ñu bind ci Kirist Yeesu ngir ñu wéy ci jëf yu rafet yi mu ñu fàgguloon ca njëlbeen ka kon ndaw Paul mi ngi wax fi lu am solo ci lu njëkk dafa wax ne ci yàlla ngeen muccee ci kaw ngëm mu ne loolu jógewul ci yéen may la mu ne tamit du pay jëf kenn waru cee kañu di ci bàkku ndaxte lu ñu yàlla defal ci neen la ñetteel bi ci aay bi mu ne ndaxte loolu lépp jëfu yàlla lañu li ñu yàlla defal lu ko waral mooy ay jëfam lañu mooy moom ci boppam moo ñu sàkk ay jëfam lañu mu ne moo ñu bind ci Kirist Yeesu am na ñu bëree bëri ñuy weddi lu ak soofatal waaye li tax ñu wax ne yàlla moo ñu bind ci Yeesu ndaxte kàddu gi biral na ko ci benn Yowaana saar 1 mu ne ci njëlbéen nga fekk na kàddu gi am te kàddu gi ma ngoon ak yàlla te kàddu gi yàlla la woon te ci yàlla la jaaree sàkk lépp kon gis nañ ne Yeesu Kirist moom mooy kàddu yàlla googu gis nañ ne Yeesu Kirist mooy kàddu gi nga xam ne moom la yàlla jëfanoon ci njëlbéen ga ni ko téere waxee ci njëlbéen ga saar 1 aaya 1 ne ca tàmbalin ba yàlla sàkk na asamaan ak suuf jaar la ko ci kàddum sàkk lépp lu nekk ci kaw suuf ndox yi garab yi mala yi jur gi lépp sàkk doomu aadama kon kàddu googu yàlla jëfandikoo ngir sàkk lépp kàddu googu mooy Yeesu Kirist moo tax fii ndaw Paul ne moo ñu bind ci Yeesu Kirist moo ñu bind jaarale ko ci Yeesu Kirist ngir ñu wéy ngir lan ngir ñu wéy ci jëf yu rafet ya mu ñu fàgguloon ca njëlbéen kon lii tax yàlla sàkk ñu man ak yow mooy ñu wéy ci jëf yu njëkk ya ci li waraloon yàlla sàkkuñ ci njëlbéen ga maanaam sàkk nit mu mat sàkk nit mu nekk nit ku baax waaye sàkk nit mu mën a nekk nit kuy jëf lu baax bëgg yàlla te di ko màggal te aussi di ko déggal saa su nekk kon li tax yàlla sàkk ñu man ak yow mooy ñu wéy li tax yàlla dund laa ñu ci mooy ñu wéy ca li waraloon mu sàkkuñ ca njëlbéen nga ñu continuer ko ndaxte bu leen fàtte ne bàkkaar ñëw na ngir yàq lu lépp waaye yàlla dafa daal di fàtte lu lépp fomp suñu bàkkaar ngir joxaan ñu dund bu bees ngir ñu mën a wéy ci jëf yu rafet yooyu ngir mën a continuer ba faw kon yow tey jii sa dund lu mën a nirool mën naa am nga ne bàkkaar moo ko yàq amatoo yaakaar waaye yàlla bëgg na fàtt lu lépp bëgg na la baal te du ci delluwaat ginnaaw bëgg na la baal te du ko fàttalekuti moo waral mu joxe Yeesu Kirist ngir ci li ko dalee ci Yeesu Kirist nga mën a jotaat dund bi nga ñàkkoon bu njëkk ngir wéy di dund ak yàlla ba faw ca teewaayam kon jëf yu rafet yi ñu yàlla fàgguloon ca jëlbeen ga mën naa nekk man nga ama dund gi nga ñàkkoon sa diggante ak yàlla Yeesu Kirist tuur da deretam ngir yow ca bant ba ngir yàlla baal la
kàddu yi laa lay bàyyi na la yàlla barkeel te nga xalaat bu baax ngir ñëw ci Yeesu Kirist ngir jotaat dund gu bees gi mu lay may du ko jaay daf la koy may na la yàlla barkeel mbokk may déglu góor ak jigéen ba beneen yoon wala ngir dem ci YouTube ngir abonné ngir jot ci njàngale mi saa su nekk di ko déglu xalaatal ci sa mucc ne leen yàlla barkeel ci lépp